أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi gannaaw bi ñu sante yàlla sant gu am fu mu dalee te du am fu mu yem, sant ko ci ay xéewalam yi nga xam ne dañut di ko sotti ci suñ kaw, di ko sant zahiran wa batinan ngir yàlla dolli ñu comme nim ñu ko dëxalee ci alquran la in sakartum la azidannakum. te damay faral di wax ne sant ko moom yàlla subhanahu wa taala force la. waxtu woo xoolee da nga gis lu tax nga sant yàlla, waxtu woo doxee di nga gis lu tax nga sant yàlla, waxtu woo ubbee say noppi daa dégg lu tax nga sant yàlla. ndax boo xoolee da nga gis ab jaam ni yow yàlla jaar ak moom foo xam ne defuloo yàlla lu tax, defaluloo yàlla lu tax yàlla tegu la natt boobu, wala moom mu def lu tax yàlla teg ko yàlla la soob rek mu wàññi am xelam, wala mu wàññi ay cëram, wala mu teg ko feebar boo xam ne ni dootu man dara. te jamono jooja yàlla teg ko yow yàlla mi ngi la jox sa xel dara manki wu ca, say cër dara manki wu ca. boo bëggee jóg jóg, boo bëggee dox dox, boo bëggee wax sa soxla wax ko, loo bëgg a déglu dégg ko. maanaam yooyu yëpp yomb gim yomb ak yow rek moo tax nga foog ne du dara. te waxtu wi ngay dox sa soxla wala nga toog say nopp baax ngay déglu, say bët baax ngay gis, say tànk baax ngay dox, say loxo baax nga mën a tàllal di jël wala nga mën a tàllal di joxe, wala nga mën caa def ab liggéey, wala nga mën a lekk ba suur, wala nga mën a tëdd nelaw, wala nga bëgg a tuur ndox jóg rek ak ki fa nga koy defee nga dem tuur ko ci jàmm ak salaam te doo ci am benn problème. wala nga bëgg a def leneen lu mel ni moom te doo ci am benn difficulté. wala nga gestu gis sa doom muy dox, wala nga gestu gis sa soxna muy dox, wala yow jigéen gi nga gis sa doom muy dox wala sa borom kër. yépp di ay xéewal yoo xam ne dëkk gim dëkk ak yow ak yomb gim yomb ak yow moo tax nga jàpp ne du dara. waaye dama ne yii ma la limal ak yu ma limul, ndax yàlla moo ne xéewal yi bu ngeen ko bëggee lim mënu leen ko. wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. kon yi ma mën a tudd ak yi ma mënul tudd, yi ma tudd yëbbaale yi ma tuddut yépp boo ciy def rek xamal ne nit ni yow ma nga ca pegg ba te mënu ko. kon mbokk mi war ngaa sant yàlla. kon nañuy sant yàlla te bàyyi jàmbat bi. nañuy sant yàlla di ubbi suñuy bët di jàkkaarloo xéewal yi nga xam ne moom la ñu yàlla defal. lépp ñu delloo ko ci yàlla subhanahu wa taala, ndax yàlla nee na wa ma bikum min ni'matin fa min allah. ndax xéewal yooyu amul boo ci mën a jënd. xam nga mën nga am soxla ci bitig bi waaxu dem jënd ko, waaye gis nga jàmm ak wér ak dundu ak tal ak fekkee, bëgg a dox dox, bëgg a wax wax, bëgg a déglu dégg toog di dégg ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi yépp amul boo ci am njëgam amut. kon na bu ko yàlla jëlee ci mbaaxam di la ko jox, war ngaa delloo yàlla njukkal ci xéewal googu yàlla defal la. su fekkente ne ak wér la, fexeel ba wér gi lañ koy delloo yàlla njukkal mooy wér googu bu ko jeexal ci lu naqadi yàlla. bu fekkente ne ak dund la gu la yàlla defal, ndax am na ñoo xam ne yàlla xañ na leen ko,
fexeel ba dund googa bu ko jeexal ci lu naqadi yàlla. bu fekkee ak ndaw la gu la yàlla jox te mooy ak jeunesse ak shabab nga xam ne ci la xel di matee, ci la doole di matee, ci la wér di neexee, ci la jot di amee solo, ci nga mën a wutee xam-xam, ci nga mën a wutee métier, ci nga mën a liggéeyee, ci nga mën a fàggoo lu bëree bëri waaye nag ci nga gën a mën a jaamoo yàlla, ndax taxawaay bu mat baag rukoo bu mat baag jànge sujjóot yu yàgg ya ca jaar yoon yooyu yëpp am na as booy tollu dutoo ko man. kon gaawal waay balaa looloo jeex nga sant ci yàlla te mooy nga jeexal ko ci lu neex yàlla. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne gaawal ci sa sabab balaa sag mag a ñëw, gaawal ci sag wér balaa sag wére dee ñëw, waaye gaawal ci sag dund balaa sag dee ñëw. shababuka qabla haramika wa faraaxuka qabla shuqlika waaye wa xayaatuka qabla mawtika. doomu aadama yi yépp ay xéewal la yu ko wër yoo xam ne dafa yomb ak moom, jàppandeeg moom ba dafa jàpp ne loolu du dara. kon bu ci nekk rek delloo ci yàlla njukkal. tànk yi dee ci dox lu neex yàlla mooy sant ga, loxo bi dee ci def lu neex yàlla mooy sant ga, bët yi dee ci xool lu neex yàlla mooy sant ga. demit mboolem lu la yàlla jox te boo xoolee gis kum ko xañ, lañ cay sante yàlla yëg-yëg ba mooy nga di ta def lu neex yàlla, di ko jeexal ci lu neex yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon nag nañuy sant yàlla ci xéewal yooyu bu baax a baax, di ko yëg. waaw toog di yëg xéewal gi la yàlla defal nga xam ne bu neexoon yàlla mu xañ la ko te dara safu ko ca. ndax xéewal gu la yàlla mën a defal nga mën koo xool wala nga mën koo dégg wala nga mën cee teg sa loxo, xamal ne ku la gën yàlla xañ na ko ko. xolal rek am njaboot ni mu neexee, yàlla xañ na ko ab yonant, yàlla xañ na ko ay waliyu, yàlla xañ na ko ay boroomi xam-xam. xolal nekk ci àdduna am tuuti loo mënee sa bopp ni mu neexee, yàlla jël ay yonant yoo xam ne moo leen tànn yónni leen ba pare xañ leen alal. yonant yi yàlla yónni yépp ñeent nga ci mën a tudd na ay patron la, ñi ci des ñépp dañ doon taqale, tey ñu am subaa du ñu am. yow doo yonant, leneen la nga doon nag yàllaa ko xam, mais li ñu wanawaat moom doob yónnant. ndax yàlla moo ne gannaaw sayyidina muhammad alayhi salaatu wassalaam yónnant dootu ñëw, te yónnant fa la dayooyam. leneen lu ne nag yàlla mën na koo may nit, waaye lu la yàlla mën a may rek doo ab yónnant. yàlla jël lum xañoon ay yónnant may la ko, nga yëg ne loola sa njàmbaara la ko may, wala sa jiddoo la ko may, wala sa dayoo la ko may. bu boobaa xamuloo lu xew, xéewal nu mu mën a toll yàlla. su boobaa nag yëg ca yàlla subhanahu wa taala, di ko ca sant guddi, di ko ca sant bëccëg. su fekkee am la nga di ko bokk ak nit ñi, te bañ a toog rek naan alhamdulillah. loolu la yàlla waxoon yonente yàlla daawuda ak suleymaan de, i'malu ala daawuda shukran. waaw bu la yàlla joxee wërsëg, bokk na ci li nga koy santee mooy ngay jël wërsëg woowu di ko soppandiku ci lu neex yàlla. ki nga mën a dimbale nga di ko dimbale, ki jaaxle nga teggil ko njàqareem, ki am ci yow soxla nga fajal ko soxlaam, di jël sa alal di ko financé ci yoonu yàlla. dëgg-dëgg xéewal googu yàlla defal la, yëg nga ko, xam nga ko, waaye delloo nga ko borom. waaye yàlla jox la wér ni mu neexee, nga xam ne àdduna tey li fi gën a nekk problème mooy wér. yàlla may la wér, jox lay tànk, jox lay loxo, jox lay bët, jox la cawarte. amul dara loo xam ne ni yàlla roof na la ko lu tax rek nga war a mën a nekk nit ku yaafuus. yow daal sa wér googu, sa jot googu, sa doole jooju, sa cawarte googu, xalaatoo ci dara lu dul di ci jëfandikoo loo xam ne ni yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëmu ko. te yooyu yëpp ay élément la yoo xam ne yàlla moo ko moomal boppam jox la ko, amul loo ci moom. kon nag nañuy sant yàlla. sant yàlla baax na de, ndax sant yàlla ci la xéewal di dollee ko.
waaye nag bëri wànne lu nit am di ko xeeb bam tere koo sant yàlla am gam ka am moo ko muur ba xamu ko waaye bis bu ko ñàkkee rek xam lim amoon lan la. loolu boo demee ca xikam ibnu atallahi sakandari wax na ko nee ne nit léeg-léeg mu am xéewal goo xam ne du ko xam mu ko fekk ñàkk ko mu joxe ca ay misaal mu ne ki nga xam ne waxtu wu bëggee naan ak ndox mi naan kooka mu tax xam njariñu am ndox gam am ndox waaye ka nekk ca àll ba nga xam ne balaa naan lu ne dana ko daj pour naan kooka mooy xam njariñal ndox ak dayo ba ndax moom balaa caa jot dafay sonn. mu ne wala mu mel ni ki nga xam ne dafa juddu xàmmee rek baayam dee kii dund ak baayam ba xëy nekk mag moom mën naa ñàkk a xam njariñu dund ak baayam waaye ki ko teel a ñàkk nga xam ne dafa xàmmee rek baayam génn àdduna nga xam ne bari na ñoo xam ne comme ni ma koy faral di waxee seenam njàng mujjut sotti baaju teel a dee tax ñii seenam métier jànguñu ko ba mokk baaju teel a dee tax ndax boo fa nekkee di jàng wala nga nekk fa di jàng métier dara dootu baax léegi ne da ngay dem di liggéeyee sa doole rek pour mën a dund. kon nga gis ne ki am baay bu amul sens mën naa ñàkk a xam dund gi muy dund ak baayam lim ko jëriñ waaye ka ko ñàkk moom xam na lan mooy njëriñu dund ak baayam wala ku mën a doon ci ay waajuram. niki noonu nga koy toppee mën nga koo lim ba mu bëree bëri kon nag xéewal yooyu yépp ci gàttal nañu ci sant yàlla di dellu ci suñ borom subhanahu wa taala di ko bàkk di ko tagg waaw di ko bàkk di ko tagg ci xéewal yi ñuy defal te xéewal nag lu mu rëy rëy lu mu bëri boo ne alhamdulillahi rabbil alamin rek cant ga egg na ca dayoom te alhamdulillahi yomb na lool ci làmmiñ waaye nag mu jeexital ca xol ba te mooy nga xam ne xéewal gi yàlla la ko jox mu jeexital ca jëf ja nga jëfandikoo ko ci lu neex yàlla ñett yi yépp ñoom ñooy ànd boo ko xasee wax nag alhamdulillahi rabbil alamin te muy dëgg faaw dana jeexital ca xol ba te bu jeexitalee ca xol ba jeexital ci jëfin ba moo tax ñu ne boo xasee wax alhamdulillahi rabbil alamin te muy dëgg rek cant ga moom yow matal nga ko. kon nag ñu ngi sant yàlla atta yarda ñu ngi koy sant layla nahara ñu ngi koy sant ci lu neex ñu ngi koy sant ci lu naqadi di ñaan yàlla di ñu dolli ay xéewalam te bañ ñoo topp ci suñu melokaan ak ci suñu yaafus di julli ci yonentam bi nga xam ne mooy xéewal gi gën a mag yàlla defal doomu aadama ak mbooleemi saxaabaam ak ñi nga xam ne ñi ngi topp ci ñoom di roy seen yoon ba yowmal qiyam mu mel ni kon dellu si nañ ci jotaay bi nga xam ne moom lañ daan ànd ak yéen ci waxtu wile te mooy waxtaan wi nga xam ne ñi ngi ci ànd ak yéen ci jotaayu koor mu mel ni jaaroon na ak yow boobu ba léegi ci baatab siyaam leeraloon la ci baatab siyaam luxatan wa shar'iyan yaa ngi dégg ne la su fekkente ne mooy luxatan yutlaqu alal imsaaki maanaam al imsaaku anil kalaam noppi rek bañ a wax te mooy noppi ci lépp loo xam ne rek baaxut noppi ci lépp loo xam ne neexut yàlla te nit dafa war a toll foofu waxtu woo xamee ne sag wax safaan lay jur sag noppi moom moo gën waaye waxtu woo xamee ne wax ji yiw lay jur sag wax moo gën noppi ga moo tax wax lu baax ak noppi du ñu yem comme léeg-léeg nga dégg kuy firi hadis jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut léeg-léeg nga dégg ku koy firi naan yonent nee na képp ku gëm yàlla gëm yonent bi gëm dikk ak bés penc na nga wax lu baax wala nga noppi maanaam waxal lu baax bu jeexee nga noppi noonu nga koy firi ndax wax lu baax ak noppi du ñu yem noppi ci lu bon waaye bu fekkee li ngay wax baax la luy defar la luy gindi la luy jubale ay nit la loola ëpp naa noppi moo tax suñu waxee noppi mooy noppi ci lépp loo xam ne safaan la ma waxoon la ca alquran nettali woon ci saydatuna maryam bu waxee ne inni nazartu li rahmani sawman ay imsaakan anil kalaami wal maqsuudu bihi huna liñ ci jublu foofu
mooy noppi bañ a wax ci lépp loo xam ne nii rek aw ñaawteef la. su fekkee ci sharia la nag mooy al imsaaku an il muftiraati min tuluu'i l fajri ila gurubi shamsi ma an niya. loola lañu ca taaba mayoon yëpp leeral nañ ko, dama lay résumer rek mu gaaw. su ko defee baat yi nga xam ne ñëw na ci hadisul qudsi wala ci hadis yonent bi te dëppoo ak baatab siyaam boobu lañ ca mën a leeral nañ ko ba yaa ngi dégg démb ñu ngi jeexaloon ak yow ci hadis bi nga xam ne Shahli ibnu Saadin moo ko solo jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne inna lil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan yuqaalu yawma alqiyamati ayna saaimun fa ida daxala axiruhum uxliqa zalika albaab rawahu albuxaari wa muslim. foofu lan yeewale woon démb ci sun jotaay ñun ak yéen. léegi nag boo jëlee baatab siyaam dañ ko xaaj ñaari xaaj. mën naa nekk fard, léeg-léeg dana ñëw nekk farata, léeg-léeg dana ñëw nekk tatawwu, mooy coobarewu comme niñ ko waxee woon démb ci woor yi nga xam ne nit ñi danañ koy woor ci at mi. altinaak alxamees ak arafaat ak asru zil ijjaak yaa ngi dégg de sahru muharram demit yooyu yëpp ay koori tatawwu la, mooy yoo xam ne nit ki moo coobarewu di ko def ngir jegeloo ko boroomam subhanahu wa taala. kon koor yépp mën nga koo tënk ci ñaar yooyu rek, imma dafay nekk farata wala mu nekk tatawoo. farata ga nag mooy dellu nag moom xaaju yeneen ñetti xaaj. koor ak farata mën naa xaaju ñetti xaaj. léeg-léeg koor dana ñëw nekk shawmu ramadan comme niñ ci nekkee nii, te dana ñëw leeral ko ci kanam tuuti naka la waddee ci alquran ak sunna. waaye maa ngi ak yow ci koor ñaar rek la, benn dafay nekk farata wala mu nekk tatawwu, te mooy naafila, mooy sunna yi nga xam ne rot na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko def jàngale ko ñu war ko ca roy. mana la nag koor yëpp buñ ko séddalee ci ñaar yooyu, bii dafay nekk farata bii nekk naafila. koor gi ñuy wax farata nag moom mën nañ koo xaaj ba muy ñetti koor. bi ci njëkk mooy shahru ramadan al mubaraka bi nga xam ne moom farata la, mooy bi njëkk. ñaareel ba mën naa nekk sawmul kafaara. al kafaaraat mooy ki nga xam ne peut-être def na ci koor gi lu tax kafaara war ko, su demee bay def kafaara booba taxaw ba taxawaayu farata lay doon, li ko waroon ci koor rek moo ko ca war. ki noonu ko woor ba digg bëccëg nga lekk te fekk yaa ko tey, wala nga naan wala yaa ko tey, wala nga sëyeeg sa soxna te fekk yaa ngi ci koor moom mi ngi ci koor, ndax nit mën na sëyeeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor te dara du ko ci fekk. masalan da ngaa jógee tukki indaale woo koor, nga ñëw fekk moom mu nekkoon ci régalam xëy na jeex, ah bu boobaa bëccëg bu ngeen ci bëggee ànd dara newu ca. waaye yow nga nekk ci koor jàpp la, moom koor jàpp ko, ngeen sàggan ba sëy ci bëccëgu weeru koor, da ngeen fay, da ngeen kafaara. shahrayni mutataabi'ayni wala itqu raqaba wala itaamu sittina miskin. léegi nag kafaara boobu am na yeneen ak yeneen yi war yuy tax mu am, waaye dama la cee jox exemple. yow mi nga xam ne kafaara dalaa war, kafaara googa farata la. ak ki nga xam ne dafa nëzër, mooy sawmu nëzër. waaw nga gis ndeysaan benn njuufeen bu bëgg soxna rek naan man kay bu ma yàlla mayee xale bu baax, xale bu rafet, waaw ku ma bëgg ko, su yàlla dogalee loolu kay dinaa woor ñaari weer. xam nga ñoom dañoo xir, mën nañoo wax loolu. wala mu woor ba digg bëccëg rek xelam nekk ci ndogu, mu ne bu ma yàlla mayee ab 5000 ba ma ndogoo ganaar, bu soobee yàlla bu ñu wooree danaa ci tegal yàlla ñaari weer, wala danaa ci tegal yàlla ñaari fan. wala xale bi nga xam ne dafay wut bac, mu ne man daal su ma yàlla dimbalee ba ma am defis jël première ci sama centre dinaa wooral yàlla fukki fan. jigéen ji di sëy ci néegu sëyam, sëy ay at yàlla mayu ko bant, loolu lu fi yàgg la, comme dal nga muñ ko te ñaan rek yàlla dina la ko teggil.
yonentu yàlla Ibrahima mooy xalilullah ñaata at la dund ak saarata te amut ak moom ak hajara te amut ak moom jabar wala saarata amut ak moom doom laay wax ngeen baal ma ba mujj gi saarata moo jël hajara may ko ab jaamam la woon mu door a am ak moom doom saarata fiiram ëmb moom fiiram daal di biiram daal di fiir moom te mu daal di ëmb daal di am doom fekk booba Ibrahima nekk na mag boo demee ci alquran nettali na xisaam yonent yàlla Zakariya ak Yaxya waaw dem na ba ne man naka laay amee doom te man sama soxna màggat na man mag la kon nga am nga ci fukki at ak am nga ci juróomi at ak am nga ci ñaar fukki at ak yooyu yëpp bu ci yoonu kenn ne te xam nga léeg-léeg boo gisee jigéen ñi di sonn ci néegu sëy buñ amul doom mooy ñan ko séqal ñoo leen di gaafal yooyu ñàkk a gëm yàlla la yàlla wax na ñett ci alquran ne man maay may nit mu jur ay góor ak jigéen wala ma may ko mu jur ay góor dong wala ay jigéen dong yàlla nee na loolu man la su ma neexee kii sëy ma may ko ay jigéen kese bu ma neexee ma may ko ay góor kese bu ma neexee ma booleel ko ñaar yi mu jur góor jur jigéen bu ma neexee na ma jël kama neex ma def ko aqiman aqim mooy koo xam ne dafa jaasir comme niñ koy waxee ci olof waaye loolu dug mbon dug ay gaaf terewul nga nekk jullit terewul nga nekk ku baax terewul nga nekk ku tedd ndax ay yónnantoo ñi nii dund ba génn àdduna amuñ doom am na ay soxnaa yónnant yoo xam ne nii amuñ doom ma jox la ci misaal nday Aysa lu muy baax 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 yàlla mayu ko doom léegi nag buñ demee ba jamono ñu jàpp ne am doom ci sëy force la ba jigéen ju cay sëy ren ba déwoon amoo doom sa bopp bi nar a toj ñi di la ko rogee ci kër gi di la ko gaarowaale jeeg bu baax dafay am doom léeg-léeg nga gis goro bu doy waar naan damaa bëgg di foog sama sët waaw sëy moom doom da cay force sëy doom du ca force il faut ñu gëm yàlla dellu ci yàlla xam ne yàlla mooy yor mbir yi di ko def nu mu ko neexee waaw du tee nag nga jóg nag di ñaan yàlla ndax wa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai iza daani waaw sart la teg maa gën a gaaw ci seen soxla ci kaw ñu ñaan ma kon del jàpp ba sell di ñaan koo yaakaar ne tane na la ci yàlla nga di ko ñaanloo waaw su fekkee da ngaa feebar ngay faju loolu farata la ndax mën naa am jàngoro moo la téye ngay dem di faju dem hôpital ñi di la xool effort yooyu ngay def bu yàggee yàlla dimbale la waaye nag lépp nag na tege ci gëm yàlla nga xam ne yàlla sabab lu rek la la sant waaye sag am doom ci loxoom la nekk ak njàmbaar mayewu ko ak ngóoram mayewu ko dara mayewu ko ay pexe mayewu ko loo def ba tax nga jàpp ne moo la tax a am doom rek ku la ko dàq def na ko te amul doom kon nag nañu delloo mbir yépp ci yàlla léegi nag loolu laay wax ne ki nga xam ne dafay sëy ay at yàlla mayu ko njaboot mu nësër ne man day suma yàlla mayee doom danaa woor weer wala danaa woor fukki fan bu doom ja ñëwee rek loola dafay mujj nekk farata ci moom kaka waxoon ca bag ba dafay mujj nekk farata ci moom njuufeen ba ka waxoon ca jabar ja dafay mujj nekk farata ci moom waaw kon booy nësër nga xam li ngay nësër lan la waaye nag du nekk farata fekk sottiwut waaw bis bu ma yàlla dimbalee ba ma dund ba sama njaboot gi màgg ci sama kanam tekki ci sama kanam man yàlla danaa defal yàlla nangam ci woor yaa xam weer nga wax yaa xam ñaata weer wala ñaata fan su boobaa loola dafay mujj nekk farata de loolaa